أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw nu yóbbi ñu ngi leen di doole sant ci jotaay bi ngeen di ànd ak ñun. ni ñu ko defee woon démb rek noonu la ñuy wéyale suñu waxtaan lépp nag di aju ci Cheikhuna al-Xadim radiyallahu taala anhu. dañuy tënk tuuti ci li ñu waxoon démb ngir waxtaanu tey wi mën a sote ca loola. démb can bi moo doonoon kan mooy Cheikhuna al-Xadim. ñu tënkoon ko ne ni mu ko waxale boppam ne jaamu bi yàlla la di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jullit bu tënku ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sori lépp luy biddaa ak yu xaraam teg tànkam ci sunna ak lépp loo xam ne suñu borom daganal na ko di jullit bu yéene mboolem mi ne ci jàmm ak yërmande yàlla. waxtaanu tey wi nag ñu ngi aju ci digganteem ak boromam. mënuñu wax lépp waaye tënk lañ koy def wax ci loo xam ne lu jàppandi lay doon lu ñu mën a jariñoo waaye luñ ci wax rek wax na ca lu gën a kawe fopp loo xam ne am na ci sax lu mënta dugg ci bopp. sëriñ bi fonk na suñu borom fonkeen boo xam ne yemaliwu ko dara moo ko gënal lépp. ku mu bëgg da lay bëgg ngir moom ngir suñu borom subhanahu wa taala. lu muy bañ tamit da koy bañ ngir suñu borom subhanahu wa taala. loolu di wone ne léppam ci yàlla la aju ci yàlla rek la tënk léppam dara génn ko. loolu nag ci la ñuy indi ay firnde tey ci ay waxam loo xam ne moo koy waxal boppam comme ni mu ko waxee woon démb ne ko jaay naa lépp loo xam ne sama bànneexu bakkan la jënde ko sa ngërëm tey ñaan yàlla taxal ma ca sa ngërëm loolee dëkkal ma ca ba faw ma bañ a teqaliku moom ba faw. li mu wax suñu borom subhanahu wa taala nag ne ko allahu baaqin karimun waxidun samadun haadin badiun qadirun wa huwa muqtadiru lahu alsama wal aradi wal hawaau kama lahu alwara wa lahu alashyaau wal qadaru lahu fuaadi wa jismi shakiran wa lahu aqdi wa qawli wa fi'li wa mahal kadaru huwa alilahu huwa arrahmanu munfaridan huwa arrahimu alladi lishukri abtadiru. loolu wone na ne léppam yàlla la. mu ne ko yow suñu borom subhanahu wa taala yow mi buur yow mi nga xam ne bu ñëpp demee yaa fi def yow aji tedd ji yow mi nga xam ne amoo ndend wéet nga lool ca la nga nekkee ak say melokaan. yow mi jubal képp koo xam ne tege na ci yoon rek yaa ko waral. yow mi nga xam ne lu am lu ne yaa ko fente yaa ko créé. yow mi nga xam ne yaay dogal yaay borom doole yaay borom kattan. mu ne ko yaa moom asamaan yaa moom suuf yi
yaa moom jaww ji yaa moom ngelaw li ni nga moome mbindeef yëpp nga moome loolu yi lépp lu mën a doon tamit yaa ko moom yow yaay dogal bu mën a doon rek yow la bàyyi ko sama xol yaa ko moom sama yaram yaa ko moom loolu lépp nag ni nga ko moome maa ngi li ci sant mu ne ko yaa moom sama yéene mooy sama pas-pas yaa moom samay wax yaa moom samay jëf ci xam googu ma xam loolu lépp nag mi nga ma dàqalee bépp nax-nax yaay buur yaay yërëm bépp mbindéef ci àdduna ar-Rahman moo gën a yaatu mooy yërëm bépp mbindéef ci àdduna moo xam ngay ab jullit moo xam ngay yéefar moo xam muy loxo aw rab moo xam ngay ñanaaw moo xam lu mu mën a doon rek yërmande yàlla tàbbi nga ca ci ar-Rahman jooju huwa ar-Rahim nag moom mooy yërëm nag ku ko soob ci àllaaxira mu ne ko yow yaay ki nga xam ne nag yow dong laay gaawtu di ko sant yow laay njëkkante di ko sant mu ne ko wajhi wadi'atun lahu wa jismi wa ruuhu wal qalbu wa yu'li qismi mu ne ko sama jëmm sama yaram sama ruux sama xol lépp dénk naa nag yaa moom lépp noonu yi nag nga yëkkatee sama cër bu kawe mu ne ko shifa'i wa riyi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi duna baas mu ne ko sama regg sama mandi samay nelaw sama col sama aada lépp yaa ko moom yow suñu borom subhanahu wa taala lépp ci yow la aju shurbi wa akli wa julusi wal qiyam shukri wa dhikri ka salatin wa siyam shari'atul muxtaari sallallahu alayhi fi alihi wa alahu mu ne ak lekkam ak naanam njekkeem taxawaayam ak cantam ak tuddam yàlla ak julleem ak kooram lépp da koo teg ci shari'atul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lépp dëpp bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli xéewal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu wane na ne kon moom léppam da koy jébbal suñu borom subhanahu wa taala léppam yàlla la laa nafa yaati abadan wala darar min gayri man bihi istaaztu min garar mu ne amul benn njariñ wala genn lor buy bàyyi ko ci kenn fudut ki nga xam ne moom lay muslu ci ak war muy suñu borom subhanahu wa taala kon mooy ne njariñ ak lor ci yàlla rek lay bàyyi ko loolu la gëm moom te mooy dëgg rek mu ne laa ushriku shay'a bi rabbi wala aj'alu ghayrahu ala muawwala bu ma bokkaale suñu borom dara amul lenn lu may teg ci wetam naan moo ma yem wala di ko dendaleeg moom mu ne du ma def kenn wéeruwaay tamit ku dul moom wala aj'alu ghayrahu ala muawwala ci moom rek laay aj sama lépp ci moom laay sukkandiku ci moom laay wéeru ja'altu kulli sarmadan wadi'a lillahi xaadiman li di sharia sama lépp ba faaw nag dénk naa ko suñu borom subhanahu wa taala doon nag liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tëral yoon mi nga xam ne ci la jullit yëpp war a jaar képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu tey ak ëllëg ci nga war a jaar wuddiya lillahi alkarimi al akrami wa li jamili lil bahayi mukarrami mu ne sama cofeel ñeel na suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji tedd yi moo gën a tedd sax far ñëpp lu am moo gën a tedd sama cofeel tamit ñeel na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ku taaru rek moo la compal shawqi wa wuddi wa mahabbati maan liman jalalan wa jamalan jamaa shawqi wa wuddi wa mahabbati loolu ñett yooyu am nañ nuance maanaam du différence sax waaye tuuti la ñu wuutee rek waaye lépp benn la mooy sama cofeel sama mbëggeel lépp rek
ñeel na suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom boole jalaal ak jamaal mu wàcc yàlla ne wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu doona kasbin fiihi ujzaahu mu ne waat naa ci yàlla ne man xaritu yàlla la waat naa ci yàlla ne man soppe bi yàlla la waaye loolu lépp nag maa ngi ko amee ci dara gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du dara lu ma defal yàlla lu jar mu fayama lool ci ngeen la rek la ko defee ci jëmbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko mayee loolu nag yaakaar naa bëriwuñu ko mën a waat ne xaritu bi yàlla la ne soppe bi yàlla la bëriwuñu ko mën a waat xubbuka lii yaquudu lii agraadi bila adawati wala abad cofeel boobu mu am suñu borom subhanahu wa taala nag dafa am lu mu ko jural dafa am lu ko ci yàlla defal loola la ñuy tàmbalee wax nii muy ne nee na bëggeel googu yi mu bëgg suñu borom subhanahu wa taala tax na lépp lu mu xemmeem rek mu dikkal ko lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko mu ne gariqtu fi baxri mahabbati aljalil wa baxri xubbi abdihi alxibbi alxalil mu ne ci géejug mbëggeelug suñu borom subhanahu wa taala dama cee lapp dama cee nuur ba lapp ba mënatuma xëcc ci géejug sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama cee nuur lapp ci ba mënatuma xëcc moo tax mu ne yaminu rabbi inna rabbi ahab lii min siwaahu wannabi baadul ahab war naa ci yàlla ne suñu borom moom a gënal lu mu mën a doon lu dul moom lu am rek suñu borom moo ko gënal waaye nag ginnaaw ba yonente bi moom a gënal tudd suñu borom subhanahu wa taala loolu la waat ko cofeel googu tamit moo koy wommat jëme ko ci baax lu ne moo tax mu ne daat mahabbatul ilahi wannabi qalbi li nafsi aqrabin wa ajnabi cofeel googu ma am ci suñu borom subhanahu wa taala ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo may poussé moo may woo jëme ma ci may laabiire dëkk ak gan dëkk ak gan moo xam ku ma jege moo xam ku ma sori laabiire bu ma lay laabiire rek yàlla moo ko waral cofeel bu ma am ci yàlla ak cofeel bu ma am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ginaaya kawnullahi lii wa kaana lii lima yasurruni wa sirri xoona li nee na samam koom maanaam li nga xam ne mooy alalam moom xam ne bu doon dafa am dara loola la am nee na loolu mooy nekkal gi ko yàlla nekkal te nekkal gi ko yàlla nekkal ci li koy bëggal dong la lépp loo xam ne da koy bëggal rek yàlla nekkal na ko loolu mooy lépp loo xam ne bëgg na ko muy lu koy kontaan loo suñu borom da ko ci daal di nekkal ci saa defal ko loola lépp lu ma xemmem rek suñu borom defal ko waaye am mbootam nag suñu borom ñëwalal na ko ba dara yàq ñu ca àgg ganitu billahi anil arbabi wa bi muhammadin anil asbabi doyloo noo yàlla bëlif buur yi beneen buur amul sax bu dul yàlla waaye xam naa kuy ngóor-ngóorlu doyloo naa yàlla walif kuy ngóor-ngóorlu doyloo naa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tamit ci may sàkku dara ci yàlla jaare ko ci moom walif may bu beneen sabab kon yàlla la def buuram lépp lu mu soxla ci yàlla tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wakiila wam koy jaare mu ne yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdalil wara muhibba mu ne yow mi nga xam ne da ngaa gis beneen buur bu dul yàlla wala nga def ab soppe ku dul ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam nazaa min sadrika rabbi nuura kun bil muniri taliban niira na nga xam ne suñ borom nocci na ak leer sa xol amul dara ci leer nee na nag boo bëggeeg leer jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom defal la ko mu ne shahidtu anna allaha rabbun wahidun wa li janabi la yamilu jaahidu mu ne seede naa ne amul benn buur bu dul yàlla moom mi nga xam ne wéet na ci nguuram gi te
képp koo xam ne weddi nga suñu borom subhanahu wa taala ak yonenteem doo jéng mu ko jëm ci moom doo ko jublu mukk mu ne allahu jalla ahadun allahu alsamadu alladi badat ulaahu laysa bi walidin walam yulad walam yaxtaj li cheyin man hudaahu lam yulad lahu xitaabi wa yubiidu man jaxat liya walam yakun lahu kufuwan ahad. nee na sunu borom subhanahu wa taala mu màgg mi mooy kenn mooy buur moom mi nga xam ne ak kaweem feeñ na ci lépp. kooku de du waajur amul doom te kenn juru ko ci du doomi kenn soxlaalu kenn lenn yoon wi ñu tracé ci bit amul benn yeddeel lu ca nekk. moom yi ci boppam nag sama wax ji ci moom la jëm moom mii nga xam ne nag sama wax ji ci moom la jëm képp ku ma wedd mu alag la. suñu borom moom yi ci bit amul ndend amul kenn kuñ naan kii mooy ñaareelu yàlla. ilahun waxidun laa ilaha illa huwa laysa ka mitlihi shay'un yaa xaaliqa kulli shay'in yaa xaaliqa kulli shay'in ma أعوذ بوجه الله تعالى الكريم من رؤية غيره في شيء ما. قالوا نيجي قصيدك الله الرحمن الرحيم. قصيدة جيم تنكي نيت بعد يوم كلا wax loolu ne suñu borom kenn la amul benn buur bu dul moom amul lenn lu mel ne moom yow mi nga xam ne nag yaa bind lu mu mën a doon maa ngi muslu ci yow ci sa jëmm ju tedd ji ci gis ci menn mbir leneen lu dul yow. allahu rabbi ahadun wallahu alsamadu alladi huwa alilahu lam yalid allahu wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa walad la li wujudihi ibtidan wala intiha muxaalifun wa doo ginan an ijtiha almulku والحمد لرب الوحدة كما له جل وعز الوحدة هو الذي ليس له كفوا أحد والاستواء الضر يسوق من جحد li ñu waxoon rek moom la tënk ci xasida Allahu googu mu ne suñu borom subhanahu wa taala mooy sama borom kenn la moom rek kay buur amul doom te kenn juru ko te kuy jur ku ne moo la sàkk ku ñu jur ku ne tamit moo la sàkk ak amam amut tum tàmbalee te du jeex mukk tamit moo fi def te nag ku wuuteeg li mu bind la amul lenn luñ koy nuróolee te doy loona boppam nag wëlif bépp bànneex bu mën a doon moom nguur moo yeyoo cant lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ni nga xamee tamit noona la wéete ca la mu nekk moom ci boppam amul ndend amul ku ñu koy dendalee mu ne nag képp koo xam ne weddi na yàlla weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mun koy jëme ci moom lu dul lu baax amul benn lor bu mën a jëme ci moom. kon ci tënk rek kii mooy Cheikhuna al Xadim digganteem ak boromam fi mu teg boromam place bi ñu ko teg nangoo doon ab jaamam bañ koo yemaleeg dara mu gënal ko lekk gënal ko ñëpp ku muy bëgg la mu bëgg la ngir moom ku muy bañ wala lu muy bañ mu bañ ko ngir moom. kon foofu lañ yemale tey waxtaanu tey bi muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari wassalaamu aleykum wa rahmatullah am na suñu borom doole dimbale